tàmbalee ba fi nga nekk yëpp gis na ni yitte gi nga xamante ni Cheikhul Khadim amaloon nag li nga xamante ni mooy téere borom bi daanaka génnul lu dul yoon saa sa dum jàpp alxuraanu karim yaa ngi dëgg sa kàddu donte ne turam sax Ahmadou Bamba Ahmadou ku di gën a sant mu ne ana xadamu rasul jëlaat turam daafaat ko ci turu yoon saa sallam loolu yëpp Sénégal gi ñu nekk gis nga conséquence bi ngay wax ni alxuraan mooy la solution nga joxewaat beneen mbir bu xaw a contradictoire nga ni malheureusement da ngay gis ko dama université am problème pour jàng Fatiha mais pourquoi la solution n'est pas accessible. loolu problème parents yi la waaye jur gis nga doom boo ko amee te yàlla jox la ko nga di ko ñaan guddi di ko naan bëccëg ba mu jox la ko lim la digal ci moom def ko muy jàngal ko téere bi yàlla bi xanaa xam ma dara du wees am na ñu dem ba nekk ci seen kër doog am yeneen diplôme ci français bi. ok gis nga dina gis koo xam ne fii lay nekk inscrit ci école bu nekk Amérique la déet di jàng. ok loolu nag jàng alxuraan gën a yomb école ba Amérique la nekk nga inscrit ci yitte gi la def ngay jàng am na heure boo xam ne kenn du la ko yàqal ba pare mënoo ko ci alxuraan ba pare jullit nga nag loolu ci gën a yéeme te wërsëg bi la yàlla jox sëriñ yi bari nañ ci adduna bi ñi mën alxuraan bari na wol ci kenn di ko fay ci sa wërsëg bi la yàlla jox ndax xam na koo xam ne gor la ni yow te bu xëyee 100 francs du ko am day tàllal loxoom te ku sañoon doo bokk ci ñiy ñaan da ngay joxe kooku noonu yàlla xañ ko moom xañ na sax jàng na nga gis koo xam ne maanaam alal ju baree bari lay yor waaye du mën Faatiha bu doy te day fàttali ki ko jox alal ji moo ko digal na jàng alxuraan Sëñ Tuubaa nag loolu lañ doon bañal moo tax doom yëpp da leen jàngal moo tax ñu gëm ko ba doom yi nekk ci jàngal seeni doom mbàkke bu bokkul alxuraan li nga ko gis bëriwul parce que Sëñ Tuubaa indiwul alxuraan ci seen askan wi da ko cee fekk ci la ko fekk waaye daa dolli barkeb askan wi waaye moom ñëkkut a sant Mbàkke mag ñi ko topp santam wi taxul ñu topp ko déedéet jikko yi Sëñ Tuubaa ak bëgg yàlla gi lañ ko toppee bu doon loolu maam Cerno du ko topp ndax noo bokk bàyyi ci ay doomi ndey lanu kon ab jur taxul mu topp ko de waaye ñi ko toppoon bëgg yàlla lañ gis ci moom moo tax ay mbokkam jébbalu ci moom ñëpp ànd ak moom jébbalu gi mooy seen yoon wi ñu war a jaar àgg ci yàlla leen doon wan moo tax misaal mooy defar gi mu leen defar tax na ñoom keroog bi Sëñ Tuubaa wuy boroomam ca njaareem sëñ Mourou Moustapha ànd ak jox sëñ Basiru ndigal ne ko yóbbul ma sa bàyyi Touba toog njaareem di xaar bi ñu ñëwee ba Touba le 19 juillet 1927 la nelaw bi ñu ko tegee ci cause bi fajar dafa jot julli fajar borom Daaru Muxti mii banaa droit am Sëñ Tuubaa nee na mooy sama përëgu ndeyjoor Ceerno moo ne bàyyi leen ko ba ñu julli ba àggale kii lu mu daan def julli jotee da koy bàyyi ba pare ñoom ñoo am patience bàyyi Sëñ Tuubaa ci cause bàmmeel dem julli ji fajar ñëwaat ca kenn rafut ke leen defaroon nekkatu fi kooko jiñ danga ko nax kooko ma nga ci yàlla te gis yàlla moo dàq dugg àjjana nit mën naa am àjjana junniy at ca du gis yàlla moo tax gis yàlla moo dàq dugg àjjana léegi ñu bàyyi ko fi dem julli ji àggale ñëwaat denc ko ba àggal te kenn ci ñoom rafut benn nit rek moo yuuxu sëñ Mbàkke bi ni ko tuug bu ma ko déggati xanaa xamoo ba mu nuy defaree bis bi taxoon xanaa Sëñ Tuubaa lam na def ci ñoom réussir na xam nga lan la réussir mooy da leen a jàngal lu yàlla def na leen neex moo tax ñoom jooyuñu ko waaw aw nit ku ànd ak ñoom da nga leen war a fexe ba nga xam yàlla loolu la defan ci sunu maam ñi waaye xanaa nag 626 personnes dofuñu nag ñoom bay topp koo xam ne du leen àggale ci yàlla dof xanaa kenn nit a koy def de mais peuple lëm nga bëgg ñëpp doon di dof moo tax man wax naa ko fu bari fii ne Sëñ Tuubaa bu ko ñëpp bàyyi woon man jumaa ji day yaatu fi man yoonu Tuubaa day neex ci man damay dem heure bu nekk jumaa ji fu ma neex toog parce que du ma ko bàyyi xam naa li tax mu jariñ ma koo xam dafa fekk sa maam yi ñu gëm ay làmb ak a bëri ñu baree bari fekk ñoo xam ne taaxuraan rek la ñu gëm fekk ñoo xam ne ndamu ak puukare la ñu bëgg ku ma ko alxuraan da nga koy ndamoo mu jële la ca mag ñu bari moo soppi seeni tur da ngay doon boroom xam-xam jaaxal fa nga dëkk ñëw ci moom dégg ko ñëw di jébul noo tudd nga ne ko diw mu ni diwa ko gën sëñ Omar Diop Mbàkke noo tudd mu ni Njuga Xëri mu ne ko waxul Omar moo gën xanaa xamoo fii nga ma fekk tey fa la Seydina Omar bu xanaa fekk Rasulullah 39 personnes ñoo jébul ci man muy 40e personne bi sëñ Mbay Saar ñëw noo tudd mu ni Gali Saar mu ni Babacar ko gën ba ma taxanalee rek ma texeel la mu ànd ak sëñ Tuubaa sëñ Aliou Diouf Lambaye ñëw noo tudd mu ni Ali
léeg-léeg nga dégg ñuy wax nit Ali Baba Coumba Naar si yàlla Juuf Lambaay ko moom yaayam a tuddoon Coumba Naar Njaay baayam tudd Birama Jaxu teñ tanoor mii di nijaayam teñ tanoor booba jamono moo yilifan kaddu bëloo ji ba barñi gi kooku xanaa buy topp sëñ Tuubaa mbooloo taxut bi mu demee di jëbul ay mbokkam dañu ko bëgg indil problème yu ñëwee kër sëñ Tuubaa noonu tudd mu ne ko Ali Baba laa tudd mu ne ko Ali yoo gën Ali Baba tuddal Ali yu magee na sëñ Tuubaa juróomi at te bi mu ko gërëm dañu ko santal yàlla sama doomi xol nga sëñ Babacar Thiergano ko ma kon sëñ Mor Maana Mbaye ko ma kon sëñ Mor Yacine si la cumbuleen magal na sëñ Tuubaa daara alxuraan la yoroon di jàngale ca cumbuleen 35 ans la ko magee waaye bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ànd ak moom sëñ Tuubaa dañu ko bi may yilif jamono barke alxuraan sa loxo laa ko fekk ndax nit day moo ko alxuraan sëñ Tuubaa nii nañu ko yóbbu cumbuleen mu mottalee fa ndax foofu daa barkeel bi muy dem géej sax ab kaamil la yóbbaale ñooñu ko toppoon duñu ay yaafus de mais ak bëgg yàlla lañ ko toppee mag ñi dañ daan laxas di wuti yàlla looloo dal maam Cheikh Ibra Fall léeg-léeg dégg koo xam ne du xam kuy Cheikh Ibra day am problème mooy li ko taxoon a jug kër sëñ Tuubaa mbir boo ko bëggee xam da ngay dellu ca datt ba cës lay la lu taxoon a jug maam Cheikh Ibra Fall moo tax Baye Fall yi fu leen dégg ñuy sikkar bi mu ñëwee dañu sëñ Tuubaa bëgg a àgg ci yàlla mel ni ci sa kër gi kooku du fa yàlla de kon waaye yàlla daa bari ay facette bunt yi war a dem ci yàlla moo bari te nag ku dul xaqiqa waroo wax ci xaqiqa da nga war a dem ci sa sariya waaye moom day dund xaqiqa ak sariya te ni mel noonu comme yow bu ko melee yàlla du la ci laaj xalaat yow mi koy critiqué bu koy lijjanti ëllëg du la ci laaj xalaat du wax ni kaay ma diisoo ak yow ci mbirum Cheikh Ibra Fall doo ci maandu sëñ Tuubaa am na ku ma ko waxoon ni ko ak ñàkk bëgg yàlla taxut muy def li muy def ndax xam na yàlla léegi nag yooyu moo dal ñi toppoon sëñ Tuubaa ak bëgg yàlla lañ ko toppee waaye gis ñu ko rek sëñ bi neex la ñu topp ko moo tax maa ngi lay misaal ci saam saari gi bi ñu fa demee bàyyam di ko jàngal yarub sëñ Tuubaa tax mu dem toog taatu garab gi ku ñu wax sëñ Masamba Jóob Saam ma nga dëkk Kajoor dafa ñëw gis ko rek ni ko man de danga maa neex ndax jëmb ji ca booba ñaar fukki at lay doon am taxawlagul yoonu murit bàyyam mi ngi dund mu dama bëgg ñu xaritoo gis nga ab jaamu ko yàlla boo gis du ko bëgg bu sa xol bu yàlla xaree sa xol dama bëgg ñu xaritoo mu ni ko nangul naa la ko foo dëkk mu ni ko maa ngi dëkk Pataar Njaañ gi mu ñibbi këram ni ko dañu ko léegi jàngal ma sama leçon bi mu jàngal ko nee na dégg naa ko façon dégg boo xam ne musuma mokkale leçon yi téere bi mu doon jàng mu dem këram xel mi nekk ci sëñ Tuubaa rek mu tàggu ay mbokkam yaayam ak baayam ku ñuy wax mam sa sene bu jóba ko jur ak faa penn mbay leen dama bëgg a seeti ku ñuy wax sëñ Moodu Mbàkke xam ne boobu Ahmadou Bamba xewut Xaadimu Rasuul amut borom Tuubaa amut bàyyi sëriñ Saliou doo ko dégg bàyyi sëñ Fallu yëpp amut mu ñëw seet si ko fekk ko ci néegub jàkkeer taaruwut de daa nuyoo sëñ Tuubaa ni ko man de am naa gan tey waaye gan gi de dina ma yéem ndax njaayte ga loomu lum añe amul lum reere ndax dina ma surgóob dongo mu ne ko waaw ndax gan gi am na ngànnaay man na maa taxan te man na maa bay ca lu dëkk def gan mën na ko def mu ne ko baax na nan dem nga nuyoo ak sama baay ñu nuyoo reer jot ñu ne ko kaay leen reer sëñ Tuubaa ci daaray baayam dañu koy woo reer parce que donga yi xamuñu li ne ci moom te baayam xam na ko te bëggut mu liggéey ndax foo ko fekk alxuraan ji muy jàng ak xam-xam bi moo ko ñor moo tax bàyyi bëggul mu liggéey léegi mu naqar yéen donga yi waaye jomam tax na day bindub kaamil dem wecc ko xam ne xaalis bari mu ñëw ne baayam maa ko def ci dépense bu kër gi ci mi ngi ci daara ji koo tax ku yàgg am jom la moo tax may bëgg man boo bëggee nit ñi jariñu ci sëñ Tuubaa bul def sëñ Tuubaa rëboo bul ko def rëboo mooy lan mooy ab rëboo xam nga dara du yëg dara parce que rëboo la rek insensible ok mooy kon lu taxoon muy dem géej amul njariñ de comme bu ko yàlla tegee nat du yëg natt yi mën naa toog de boo ko defee yàlla day du garaaw kon parce que yàlla la tubaab yi jàppar yóbbu géej mais nit ku am jom nga koy def ku bari personnalité ku bëgg yàlla xejju boroomam yàlla daf koo fay maanaam fayu yàlla la yor gu rëy te fayu yàlla moo tuutiwut ci nit ñu bari seen problème mooy yàlla la ñuy jël boo ko jàpp mbindeef ni ñuy jàpp yàlla mbindeef mooy buñ ne diw am na dara nga jàpp ni dañ ko teg place yàlla yow fekk yaa wàcc niveau bi yàlla am li ñu la wax nii diw mii fi toll mais yàlla passé na ko ndax moo ko may duñ comprendre loolu moo tax ngay dégg diw am na nangam siñ nangam nga ni munta nekk yow ku xeeb yàlla nga yow mi ko wax parce que yàlla téléwut cere mais ca moom soxorut yàlla boo ko joxee jikkoy nit rek mooy ay soxor ak iñaan ak yooyu jikkoy nit la boo ko joxee yàlla da ngay juum te wax dëgg yàlla ku nekkal sa borom nag di jaamu yàlla fay la nag kuy ab jullit nag war ca mën a kontaan ci fay gi moo tax biñu nee ko kaay reer ci reerukaay bi mu ñëw daal di toog jëwriñu daara ji jug taxaw daal di ni reer bi de ku ci reer di nga bay saw dooj bu subaa mooy saw sas reer bi ku ci reer bu subaa di nga bay saw sas boo reeree ca subaa bayoo ko nan la rek doo añ ndeysaan waaye daal gore nag ca nite dafa gees ni sëñ Masamba Jóob ndax dégg nga jëwriñu daara ji li mu wax ca daaray baayam la ne de mu ne ko dégg naa ko xam naa man gan gi lay léebu ndax tey laa fi ñëw mu ne ko déedéet man mii lay léebu
ndax sama baay bëggul may liggéey te ñoom da leen a naqari ñenn ci donga yi nee na mu ne ko santal yàlla ci mi ngi door a jëw de bu subaa dinaa la bayal soo sas ak sama sas ca xamagul nu mu toll loolu engagement la suba mu xëy di ko bay ci mbay mu ñuy wax mbayum dëpp baykat dañ ko xam ba ginnaaw tàkkusaan ñu añ wàcc ko bi mu ñëwee sëñ bi da ko dogalee booba nag jamono añ jafe na da ko dogalee ci buntu kër gi ni ko ma sàmb mu ne ko mbaa añ bi ñu añ wàcc la du la naqari mu ne ko déedéet mu ne ko xam nga yow xeyaa mu ne ko waaw mu ne ko foofa añ jafe na fa lool ca buñ fa demee naa la fàññal ca boobu yoonu mu di taxagul bàyyi ma ngi dund kooku ak mbaaxam fi la ko indaale waaye bi mu ñëwee yow fu sudde daa takk ndiggam sëñ Tuubaa di jaamu yàlla ba yàlla fay ko wallaay bu yow fu son du jariñu astafurlaa sax musu ko wax nee na man duma astafurlaa di fekk musuma dal musuma moo yàlla sama borom ci sama dund musuma ragal kenn sama adduna li ma yor sax du pexe yàlla ma kaweel ci kawem gi anta la xalli yu des yi axlaytani abadan bi xayri makrin wali xalalta yàlla laa màggal mu fay ma antal kabiru li si baanat kabaratu lii xutta min ka kabiran ajri yàlla waaye yàlla nag ku ko liggéeyal te mënu laa fay jan yàlla ngay jaamuti kon yàlla ko fay de mooy fay gii moo tax ñu di ko wax moo koy faral di wax murid du ñëkku dañoo réew làmmañ seen sëriñ a bari victoire waaw dañuy jubilé quoi. ok dañuy jubilé waaw. jërëjëf waxtaan wi am na solo. sama bos dem waxtaan wi am na solo. waaye guddi gaa ngi dem. kontaan nañu lool te rëccuwuñ. la nga xam ne loolu la ñu Cheikh Sall waxoon ci Serigne Saliou Seck alxuraan waaye alxuraan bi moom fu mu la dabee. alxuraan ji. waaw parce que dafa bokk ci sa tur. déedéet man sëñ Saliou Seck rek laa tudd. waaw déet léegi alxuraan lañ lay dippee. waaw damay door a ñëw Ndakaaru. bi ngay. damay door a ñëw Ndakaaru wàcc fi ne wàcc bés ci caaro yi. waaw dama doon jàngale alxuraan.